asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di nuyu di leen jaajëfal man la seen mbokk pasteur Jokal ma dellu si ci plateau bi ngir waxtaan ak yéen ba léegi ci biirum góor jigéen biirum ñaari tur yi am na solo ñu wax ko ndaxte dafa lëmbe àdduna lëmbe Sénégal jàngu ji am na si kàddu ndaxte téere wax na ci mais li nga xamante ne moom laa bëgg ñu gis tey mooy lan moo mën a indi góor jigéen gisu nañ bii passé ne bàyyi yàlla sànni fële dëgg ji te di dund suñu dunu bopp mën nañoo xër ci ngóor jigéen beneen ba gisoon nañ itam yar bu bon ay parents yoo xamante ne dañoo démissionné ci seeni wareef responsabilité mën na tax li nga xamante ne moom mooy mbedd mi jël relais bi def ca la gënut tey nag dina laal fi nga xamante ne ñu bëri peut-être duñ ko xool muy am na ay góor jigéen yoo xam ne ay victimes lañ tey ñu bëri am na ci si ñoom ñi nga xamante ne ay góor jigéen lañ bi ñuy nekk xale ñu violé leen ñu tëdd ak ñoom ñu def leen naka sudul noonu bu muy nekk xale fa lañ ko jëlee te ñu bëri xamuñ ko kooka bu nekkee ne mag moo ko def kooka victime la ndaxte dafa mel ni moom lañ koo jàngal sëy ci xelam laataa mu xam beneen sëy ñu jàngale ko noonu téere yàlla gi dafa ne sëy yàlla da ko def ci diggante góor ak jigéen ñu mot sëy yàlla moom moo ko sos teg ci biir sëy lay doon ci takk bu dagan mais xalaat leen nag mag ju bon mag ju ngoo xamante day topp ba neexu boppam dem fekk xale bu góor wala xale bu jigéen mu sëy ak moom bu muy nekk xale te mu doon góor mu ngi koy jàngal beneen façon sëy boo xamante ne àndul ak sëy bi yàlla tënkoon ca njalbeen ba loolu nag dina nekk comme lu ñuy wax góom gaañu si biir xolu xale boobu loolu dina nekk comme jàngat da ko jàngal nan la ñuy sëyee mu defee ne àdduna lépp noonu lañ koy sëyee bu màggee màgg ak loolu beneen ba moom mooy yàlla dafa wax ne ci sëy ñaari nit bu ñu sëyee nekkatuñu ñaar benn la ñuy doon loolu moo tax ki nga xamante ne moom mooy ku bon kooku bu ñu ñëwee ne dafa sëy ak xale wala wan leen sëy façon sëy boobu loolu lu mu doon moom day nekk benn ak xale boobu mu sëyal muy ku góor ki muy ku jigéen ki xool leen tey am na ay lesbiennes yoo xamante ne la ka indi moom mooy dañ leen violé bu ñuy nekk xale dañ leen sàkku bu ñuy nekk xale foofu la ñuy suuree góor ni ñu suuree góor jooju tax na ñoom buggatu ñoo gis góor mais bi ñu demee ba màgg sëy nekk seen xel mais si seen yaram ak seen baatiin ak lañ leen defoon bu ñuy nekk xale weddi nañ góor jéem loolu nag ak jigéen ñu am ci bànneex ñu topp ko kon loolu bu ñu ko toppoon ba xool ko ca ren ba mun nañu wax ne ñooñu ay victime lañ woon kon am na ay góor jigéen ay lesbiennes ñu taxaw ñu nekk fii ñooñu dañ leen sàkku woon loolu it war nañ koo xoolaat te man gëm naa ne solution mun na am dinañ ci waxtaan bii di ñëw dinaa wax première partie solution yi te yàlla ñu yàlla jàppale te yàlla ñu yàlla may muñ yàlla ñu yàlla may yërmande ñu bañ a xoole nit ñi comme ñi ñu war a sànni safara waaye ñu xool bu baax lan la ñuy def balaa ñuy def lan la ñuy wax balaa ñuy wax yàlla ñu borom bi jàppale te it jàppale ñu ci biir Sénégal
ngir lii nga xamal moom lay woo pandémie du wéy ci biir Sénégal ci kàttanu borom bi